nga fi ne. li ma leen di faral di wax dama leen di lamb du maas damante la. affaire bi léegi du question de palmarès. xaalis de. boo gisee adversaire boo xamante ni sa adversaire. Allez, maintenant place aux choses sérieuses. Yaya, on va parler transfert. Ok. Transfert le plus important de ta carrière, c'était Barcelone-Manchester. Absolument pas. Ah bon, bah c'était celui d'avant, Monaco-Barcelone. Non. Ton transfert en Grèce. Didier. Bah, j'en sais rien, moi. Il y a bien dû y avoir un transfert important dans ta vie. Bien sûr, c'était avec Ria Money Transfer pour envoyer mon premier salaire à ma famille au pays. Pour les transferts qui comptent. doom mooy ki nga xamante ni moom mooy Lamine Mbaw mais Fatick wu def mel waaye mi ngi noonu ñu ngi xeex ñoom ñaar Bébé Jali Jonabi non booy Bébé Jali kër la quoi xale yi yeewaat nañu non Bébé Jali yeewaat nañu taxawaayam rafet na ci lamb Bébé Jali Jonabi man dama bëgg nit kuy toog say tànk pourtant ndeysaan jarbaadu Pape Ndaw la ak Bata Ndaw waaw xoolal lii moom Bébé Jali Ndaw Kunda ab Saalum lay bari jom ñi ngi noonu Bébé Jali Jonabi Bébé Jali ñi ngi waat na teg luy xew Jonabi Bébé Jali. Bébé Jonabi. ndeysaan Jonabi Bébé Jali. mais nag dañoo war a appliquer nag gis nga Jonabi bii. kii Jonabi bii dafa war a. jàpp na ko lii la bëggoon. jàpp na ko luy xew. silib. Bébé Jali Jonabi. da ko bëgg a bal wala. yàq na lamb ja. c'est que du loolu de parce que Bébé Jali fi mu jàpp moo baax. xale bi dafa mën a bëri. dafa mën a bëri. loolu la xam nga li tax dafa mën a bëri. mooy dafa tey te day liir jeu. moo tax noo mën a dale ci kawam soo dikkee mu intercepté la. dëgg la Jonabi. Bébé Jali Bébé Jali teel na ma Fatma. ñoom ñaar ku nekk. laa ilaaha illallaah. Jonabi Bébé Jali ñi ngi bëri ñoom ñaar. Bébé Jali mi daan nar a bëri de. Bébé Jali mi daan nar a bëri de. est-ce que nekk tànk gauche am bi xaw ma droite bi. déggoo ma de dama na ko jëli de. empêché wul déedéet da koy jël si. tànk bi la naa yelax kiyam bii daw jël si ko. mais tànk bi mu koy seexal moo ma jaaxal. waaw boobu la war a dem jël. ok gitaar ko. mi ngi door ci bëreeg moom. ndax Bébé Jali Jonabi fi mu jàpp dafa baax moo tax Bébé Jali bu ko dóor pour mu bàyyi. dama ne munoo xam sa àjjana te deewoo. naa la wax loolu. waaw bala ngaa xam sa liggéeyu yaay da ngay dugg ci loo mënul. nañu waxante dëgg waay. waaye jërëjëf Père Mbow. yow loolu la waay. dañ jël seen responsabilité. lamb responsabilité la ah. Bébé Jali Jonabi. oh da koy jaay doole ma koy jaay doole oh du sotti. attention du sotti. non du noonu. mënul sottee noonu. garab boo ko yarul. bàyyi ko ba mag nga bëgg koo damm da ngay am problème. waaye ndeysaan dine bu ndaw a gi waaye noonu. Mara yaa baax. jërëjëf Mara. waaw dine bu ndaw a gi noonu. yow xanaa ko moom Mara. ànd ak waa Kër Massar. waa Géej waay lamb combat bi ñëwaat na. ay sama Jonabi Bébé Jali. waaye Mara yaa baax. mais combat bi neex na waay. petit njuuma gi ca wet ga nag ak Lamine Mbow. waaye ñi ngi xeex ñoom ñaar Jonabi Bébé Jali. xeex nañu maman Fatma. waaw dañoo kiiwaat. action bi gisoo ko gis naa ko. xeex nañ ñoom ñaar. départé waat waaw départé waat ku nekk après ñëwaat na ñi ngi léewtoo waat. waaw ngay léewtoo ñoom nee naa la combat bi sëriñ du combat bu yomb. déedéet du yomb. waaye la Malienne a ngi noonu. la Malienne mi ngi noonu borom seen bi sama doomu nday. sama doomu baay la ndeysaan. mi ngi noonu. la Mali lan. la Malienne jekkataaru waa rafet. jàppante yoon nañu. oh croche. door na ko manteau bu dal. li nga yóoxu foofu rëy na. manteau bu dal. croche manteau la ma Fatma li nga yóoxu rëy na. Fatma kay bi manteau bi dalee daa mel ni ci manteau la dal. ñoom ñaar bëgg ñoo bëre dañoo bëgg a wane waat seen bopp. wallaay ndeysaan. waaye njaxas gee ngi noonu. Bébé Jali Jonabi ñi ngi xeex. may image bi waaye jàpp na ko jël na ko luy xew. rëpp na cëm Bébé Jali ay Bébé Jali. Jonabi daa bëgg a jeexal combat ay bi. Bébé Jali Jonabi Bébé Jali. ay Bébé Jali. Jonabi daa bëgg a jeexal combat bi moom Fatma. xale bi ku koy daan da koy neexal de. waaw caxabal ba ñorul. waaw tël na ko. la ilaha illallah. tël na ko. daa bëgg a jeexal lamb ji. Bébé département waat. Jonabi Bébé Jali day jël champion la. non champion la ñoom ñaar Bébé Jali day jël avertissement waaw day jël avertissement. Bébé Jali day jël avertissement. non Jonabi moo jël avertissement. non Bébé Jali moo jël avertissement. kii mooy kan. kii mooy Bébé Jali Jonabi moo nekk na la. Père Mbaw il faut demander. il faut demander. kay. Bébé Jali mooy borom rasa yi. borom rasa yi Père Mbaw. léegi différencier naa la ko. waaw góor a waay. wa Jonabi mais nag laay wax man. waaw mooy borom caaroy. ah cëm. la muy bëri neex na alam lebu la. oh la muy bëri neex na. Jonabi Bébé Jali. jinne bu ndaw ak sa touche noonu waa Kër Massar teg na ko ci yoon. Bébé Jali Jonabi. muy 6e combat de la soirée. maa leen ko digoon jox naa leen ko. waaw digga bar la. waaye waa Bébé Jali France maa ngi leen di Jonabi. nuyu Anaconda Tafa Bët. Mbacke Faye Petit Lo. ah. ak le roi des arènes Modou Xarañ Lo ñu ngi leen di nuyu. Bébé Jali jël na coup de.
Bébé Dialy jël na coup de ñi ngi xeex ñoom ñaar. Bébé Dialy jël na coup de. raak longue distance. ñoom ñaar. ilaha illallah jël na deux coups garaaw. combat technicien combat ndaanaan. dañuy xeex bëre lii mooy làmb. combat guerrier. ñii liñ leen fay dafa ba. mais janaa bi mi woyu la. liñ leen fay yëpp joxewaat nañ ko. macha allah dañuy jàppante bëre xeex. loolu mooy yoon. waaw dañ ta ba pare ñu ngi cons combat bi. mais booy janaa bi woyu la. loolu yoon. janaa bi Bébé Dialy ñi ngi bëre ñoom ñaar. loolu mooy yoon. waaye Mara. lay na waaw Bébé Dialy daan na janaa bi. Bébé Dialy daan na ko. janaa bi bëri na bëri bi Bébé Dialy waaye daan na janaa ko. bi dafa xaw a sonn tuuti. dafa sonn ko fii de. waaye Bébé Dialy waaye. tous. waaye ñu demaat tous. dañu xool tous Mara yóbbu waaye tous. Mara yóbbu ci écran bi. waaye Mara waaye écran bi dem na Mara gis nañu écran bi. waaye janaa bi démérité woo. Locked-in AI is a real-time interview assistant. It sits as an overlay on your screen, works with Zoom, Google Meet, Microsoft Teams, and any other video meeting software. When the interviewer asks you a question like, how do you handle high-pressure situations? Locked-in AI hears the question and generates structured responses automatically. You don't need to click anything. Everything works using simple keyboard shortcuts. Locked-in AI also reads questions directly from your screen. First, it breaks down the best way to answer, then it helps you organize your responses clearly with examples and key talking points. It works for behavioral questions, technical discussions, case interviews, and follow-ups. You can move the window anywhere, resize it, and analyze it again at any time. During screen sharing, the interviewer can't see the app at all. You don't even need to be on a call. If it's a timed assessment or written interview, it works there too. You can also invite a trusted person to help you. They can see and hear your interview and send you guidance in real time through the app. That's it. Try Locked-in AI today.